Welcome to English by Bintou. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñi may seetaan, asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne si yéenay bëgg di safoo anglais. maa ngi tudd Bintou di leen wax bienvenue ci English by Bintou. tey li ma leen indil mooy ni ñuy nuyoo en anglais. Je pense que am na ñoo xamante si ñi may seetaan xam nañ ko, am ñoo xamante ne si aussi xamuñu ko. Donc expression bu njëkk bi nga utiliser boo nuyoo en anglais mooy hello ou bien hi. Hello my friend. Hello my father. Hi. Ok, donc hello ak hi mun nañ ne mooy salaamaaleykum. Français naan ko salut. Donc hello ou bien hi mooy salaamaaleykum. am na yeneen façon salutation yoo xamante ne si mun nañ ko adresser la personne. bu ci njëkk mooy salutation nuyoo bi nga xamante ne si moom la ñuy wax ci suba gi muy good morning. Donc good morning mooy bonjour. bu fekkee da ngay nuyu nit ki suba gi da nga ko naan good morning. Donc good morning mooy nuyoo bi nga xamante ne si moom la ñuy adressé nit ki suba gi. bi ko topp mooy good afternoon mooy bu fekkee da ngay nuyu nit ki après midi bi. Donc suba gi passé nañ ko après midi bi donc on dit good afternoon bu fekkee après midi bi la. Après on a good evening. Donc good evening mooy bu fekkee da ngay nuyu nit ki ngoon gi. Donc bu fekkee nit ki da nga dajeeg moom mu seet si la wala genre yooyu noonu boo koy nuyu da nga ko naan good evening. doo ko ne good morning parce que suba gi weesu na doo ko ne good afternoon ndax daanaka bon après midi bi passé na bu fekkee ngoon gi donc on lui dit good evening. Donc good evening moom la ñuy nuyoo ngoon gi. Good night daanaka moom mën naa ne du nuyoo mais bu fekkee da nga bëgg a souhaiter nit ki bonne nuit ñu fanaan ak jàmm genre yooyu mun nga ko ne good night. Good night donc mun nañ ne bu fekkee da nga bëgg a souhaiter nit ki bonne nuit. ñu fanaan ak jàmm mun nga ko wax good night. bi ñuy attaqué mooy bu fekkee da nga bëgg a laaj nit ki jàmm yaramam bu fekkee da nga bëgg a laaj nit ki bon na nga def naka sa jàmm yaram genre tu lui dis da nga koy wax how are you. How are you. Donc la forme contractée bu ñu ko bëggee gàtt mooy how are you. Ou bien mun nañ aussi am how do you feel. Parce que feel mooy sentir yëg. How do you feel. Donc mun nañ boobu aussi mun nañ ne mooy naka sa jàmm yaram mun nañ aussi am what's up naka moo. mun nañ aussi how have you been. How have you been. bu fekkee dañ ko bëgg a gàtt ñu ne how you been. Hey my friend how you been. Hey pap how you been. naka nga def naka sa jàmm yaram. Donc bu la bëggee wuju dala naan I am fine. I am fine mooy maa ngi fii maa ngi sant yàlla on peut dire maa ngi sant yàlla. Donc I am fine wala I am well wala I am good. Ou bien mun na am aussi I am feeling well, I am feeling good, I am feeling pretty well. Donc loolu yëpp mooy signifier ça va maa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla. bu fekkee danga ko bëgg a laaj yow nag naka nga def. Parce que bu nit laajee nan nga def yow aussi war nga ko mun laaj en retour moom nan la def bu fekkee da nga ko bëgg a laaj moom tamit nan la def jàmm yaram moom tu lui dis juste and you donc and you mooy yow nag sa jàmm yaram wala nga ne ko how about you donc pour forme contractée pour mu gën a gàtt on dit how about you maanaam mooy aussi nan nga def nag sa jàmm yaram. Bon bu fekkee da nga ko bëgg a tontu mun nga ko ne yes I'm fine. I'm feeling good bu fekkee yaa ngi ça va yaa ngi sant yàlla dara méttiwul la amoo métti bon genre stressé woo et tout tu lui dis juste I'm fine thanks. bu fekkee tu ne te sens pas bien peut-être dafa am lu lay métti wala nekkoo carrément quoi en fait tu lui dis I'm not feeling so well. I am not feeling so well. Not so well ou bien pour ñu gàttal ko soo ne how are you feeling. How are you. Not so well pour mun a gàtte ko la forme contractée. Donc bu fekkee da nga bëgg a laaj nit ki bon naka activité yi naka business yi genre yooyu noonu naka affaire yi bon donc on a juste what about things parce que thing mooy chose affaire business et tout donc tu lui dis what about things. Après moom mun na dalay tontu ne la yeah they are moving ou bien wala mun na la aussi they are thriving. Il y a plusieurs am nañ façon réponse yu bëri yoo xamante ne si mën nañ ko utiliser mais mu gën a jàpp
they are moving ça bouge wala nga ne ko it's moving. léegi bu fekkee da nga bëgg a wax nit ki bye bu fekkee waxtaan ngeen échanger nuyoo jàmm santé alhamdulilah genre yow ba pare léegi bu fekkee da ngeen di tàggatoo bon vous pouvez vous dire juste bye ou bien bye bye ou bien ñu ne ko mën nga ko ne aussi see you next. Bon, see you first. Après, mon nom aussi see you next, see you next, see you soon, see you after. Ici, mon nom am yoy yep. Wala nga ne ko catch you. Donc catch you after, catch you soon, catch you later. Donc le yep moy bon si kanam bon à bientôt, à plus tard, genre bu fekkee da ngeen tàggatoo. Donc pour résumer loolu moo nekkoon expression yi nga xamante ne si di ngeen ko soxla pour mun a genre nuyoonte jàmm sant waxtaan et je pense que aussi dina leen mën a servir. donc loolu laa leen indiloon pour tey jii nii et je pense que aussi di ngeen ko aimer di ngeen ko partager aussi te di ngeen inscrire ci sama chaîne. dama leen jox rendez-vous très prochainement sur beneen vidéo. So that was it for today and hope you're gonna like, share and enjoy. Have a nice day. Bye. You see, good afternoon. Donc, moi, vous faites que good afternoon. Donc, how about you? How about you? How about you? Maanaam mooy aussi na nga def nag sa jàmm yaram. Bu la bëggee tontu aussi mun na ne ça va alhamdulillah. Bon. Dama jumli ça va alhamdulillah. Bon, bu fekkee da nga ko bëgg a tontu mun nga ko ne.